dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. bisimila daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmul seen bopp AGT News am Sonko jaak indil Sonko jàngay wéy ba tey gannaaw kàdduy premier ministre yi yëkkati keroog ca Grand Théâtre bés bi la journée ay missile kay la Ousmane Sonko jot yéene kaay bi ne kàddoom yooye mu yëkkati ñu baree bari jibal nañ ca ay tontu journal bi ne bokk na ci Birahim Seck bu Forum Civil magu naan ca yéene kaay booba premier ministre sa rôle mooy indi ay solution ci jafe-jafey askan wi rawati nag presse bi nga xam ne mi ngi ciy guddi gubët setagut Eliman Kan bu Lex Africa naan na leer ay menace ci kaw journaliste yi ak juge yi moom kenn du ko fi nangu Moundiaye Cissé bu ONG 3D it wàccul woowale yoon ndax mi ngi naan du tey jii la ñuy nangu presse bu Sénégal di jébbalu ci ab nguur gu mën a doon Anta Babacar Ngom ak Thierno Bocoum yokk xar mi karaw lu nu yequl Ousmane Sonko ca booba lépp yéene kaay dañu koo fàtte l'éveil ne tiir groupé kay la gaa yi def ci kaw Ousmane Sonko ñoom ñépp a ko song waaye booba lépp journal ne ko am kudd doo lakk ndax Amadou Ba bu Pastef tontu na leen ñoom ñépp ca point actu ñu fekk ko fa moom Amadou Ba muy tontu Birahim Seck Moundiaye Cissé Thierno Bocoum ak Mamadou Ibra Kane ca xëtu point actu googa Moundiaye Cissé coordonnateur ONG 3D ma nga naan Ousmane Sonko na ko leer ne lu Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ak Macky Sall amul ci taskatu xibaar yi du moom moo koy am Birahim Seck coordonnateur Forum Civil moom di fàttali Ousmane Sonko ne newatul ci opposition bi tey moo ne ci nguur gi Thierno Bocoum jiital Agir naan ko yow Sonko sax dangaa am lu la doy sëkk ndax am nga retard yu weeri weer maanaam tardement joo xam ne mi ngi jëmoon ci liggéey bu la président de la république sant defuloo loola waaye am nga temps boo dàgg santeeg boo defee politique politicienne Adama Gaye journaliste ne Ousmane Sonko li mu def kay coup fatal à la justice la maanaam dafa mel ni ku faat justice Mamadou Ibra Kane njiital demese maintenant moom naan léegi yëf yi c'est au théâtre ce soir Amadou Ba bu Pastef dajale ñooña ñëpp ne leen seen yuuxu yi ngeen di yuuxu yëngalunu saa yu Ousmane Sonko waxe ngeen mel ni ñu jëfur waaye lii bettuñu te itam miin nañ ko ndax nii ngeen ko doon def démb ba mu nekkee opposant kon tey bu newee ci nguur gi ngeen def nii dara duñu ci jaaxal ca Vox Populi Amadou Ba bu Pastef fa ngay contre attaqué ci cong yi ñu songu Ousmane Sonko gannaaw kàddu yëm yëkkati ca Grand Théâtre moom mi ne woon mandataire Diomaye ca élection présidentielle ba ma nga naan Sonko Diomaye ak Pastef la gaa yi song waaye dëgg-dëgg liñ mënta won naasu mooy li leen askan wi jox bopp ci élection yii nu weesu ba fal leen ci bopp réew mi mun leen waaye da ngeen di sonn rek ndax askan woowa ñii lañu bëgg ñii la ñu jox bopp te li nu leen di wax doy na leen Vox Populi ne Sonko na gannaaw waxam ja ca Grand Théâtre yëf yi wëlbatiku na ca kawam yéene kaay bi tuddee ko le retour de bâton ndax cong yi ñu koy song mu jóge ci ay woy politique waaye ñu bokk ci société civile bi Thierno Bocoum di fàttali Ousmane Sonko ca booba lépp journal ne la ñuy xaar ca moom mooy mu liggéey génne askan wi ci coono yi nu ne Mamadou Ibra Kane ak Birahim Seck bu Forum Civil it lanu wax Sonko yéene kaay boobaak nu koy yeggeenu it kàddu yi Guy Marius Sagna mi ne waratunoo bàyyi président premier ministre ak waa gouvernement bi ñuy wéet tanu leen war a taxawu bañ a may kenn fu mu dalee ci seen kaw Ousmane Sonko mi dal ci kaw taskatu xibaar yi enquête moom lay jàngat digganteem ak taskatu xibaar yooye di presse bi journal bi ne ñàkk bëggante gi seen diggante nag lu yàgg la waaye Mamadou Sy Albert journaliste analyste politique ca booba lépp yéene kaay ma nga naan Pastef warta am diggante bu xajam ak taskatu xibaar yi xibaar ba Ousmane Sonko joxe keroog ca Grand Théâtre soxal vidéo Alassane Fall ba mu ne moo ko yónnee ministre de la justice moo tax source a ci xëtam gu njëkk naan Sonko ngi ci flagrant délit yéene kaay bi jox ca kàddu docteur Mbaye Cissé spécialiste ci wàllu étude de droit comparé mu ne président de la république dafa war a dàq ministre de la justice Ibrahima Ndiaye spécialiste ci wàllu droit des médias ne moom li mu jàpp mooy ki def erreur de communication dëgg mooy Ousmane Sonko mu ne Ousmane Sonko jarutoon muy wax loola ndax dafay décrédibiliser ministre de la justice am docteur Mbaye Cissé yokkati ca ne ministre de la justice soxlawul xalaatu premier ministre ngir xam ndax dañuy topp nitam déet moo xam fu mu mën a bokk Pastef mbaa feneen Ibrahima Ndiaye it yokkaat xar mi karaw ne loola li muy indi mooy problème séparation des pouvoirs mu ne it ci yoon nit lu mu mën a def moo xam parti politique bu mu mën a bokk boor bu mu mën a fare njombe ju mu mën a def procureur ca boppam moo war a xool ndax kii jar naa toppam déet waaye soxla wu ca ndigalu kenn yooye njuumte ñu limal Ousmane Sonko ci kàddoom Walf Quotidien moom la dëxañ ci xëtam gu njëkk ne les ravages d'une com dellu siwaat ci Ousmane Sonko kàddu yi muy yëkkati ci mbooloo l'observateur ne kàddu yooye nag am na dëgg lu muy tekki muy état d'esprit journal ba loola la xëy di jàngat jox ca kàddu yi boroom xam-xam di analyste politique communicant psychologue ñuy càmbar discours premier ministre Ousmane Sonko gis nañ ca ragal vaar waaye itam contre-feu maanaam fii di tàq ngay taal feneen ngir ñu bàyyi xel leneen la passé politique bu metti maanaam démbam ci wàllu politique ak ni mu metteeg frustration yamu ca am yéene kaay bi nee na kàddu yi muy yëkkati yépp loola lay mandargaal révélation naan man li ma jaaxal mooy Ousmane Sonko ni mënee communication yéene kaay bi tuddee ko sax as de la com waaye journal bi ne bam ñëwee ci nguur gi ba tey saa yu jëlee kàddu mu jur coow révélation moom wëlbatiku naan coow li nag mooy yeewee ngi ci sukuraat journal bi ne
projet booba faat candidat yi demoon ci élection booba te amuñu ca ndam joxoon ca Khalifa Sall ak Déthié Fall ñoom ak Ousmane Sonko sax ñoo bokk xët gu njëkk booba lépp yéenekaay bi di source a di ñu xamal jamono jooja li waral bureau assemblée nationale nangu wuta bokk ci commission ad hoc bi Ousmane Sonko taxawal ngir ñu saytu domaine public maritime bi journal bi ne li ko waral dëgg-dëgg mooy bureau assemblée dafa jàpp ne moom assemblée nationale soxla wuta bokk ci commission booba ngir def liggéey bi ñuy xaar ci moom mbaa dox booba lépp mission loolaa waral ñu jiite pencum ndaw réew ma gàntal ci kaw teggin woote gi Ousmane Sonko woote ngir ñu bokk ci booba lépp commission ad hoc journal bi ne neenu it conflit d'intérêt lañu cay bañ ñu des ca assemblée nationale ak député bi di Cheikh Thioro Mbacké manaan booba lépp assemblée ba léegi amagul benn leeral bu jóge ci fédération sénégalaise de football jëm ci xaalis bi gaynde Sénégal yóbbu woon ca seen campagne 2022-2023 maanaam ca coupe d'Afrique ak coupe du monde bi nu weesu président Diomaye Faye ak tabaski bii ñu dëkmal Vox Populi ñuy xamal ne ñaari xaru 160 000 francs la jënd démb ca bergerie Gallo yàgga mu demoon ñu des ak moom Diomaye mi nu bés bi le jour di yëgal ne ña ngi koy teg pression ngir Sénégal am taxawaay digganteem ak Israël yéenekaay bi ne premier ministre Ousmane Sonko ko njëkk a interpellé moom président Diomaye teg ci fukki kuréel ak juróom-ñeent yoo xam ne yóbbu nañu sax ab bataaxal ca présidence de la république lanu bëgg mooy njiitu réew mi génnee ambassadeur bu Israël Ndakaaru boole ci dagg lépp luy lëkkaloo diggante Sénégal ak Israël lii quotidien it boobale xibaar lanu yeggee ne loola la ca kuréel yooyu jublu mooy jàppale askan wu Palestine journal bi lim ca kuréel ya biral boobale càkkuteef FRAPP comité Sénégal Palestine Amnesty International ak LHDH ñi yóot ab bataaxal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sàkku ca moom mu dakkal lépp luy lëkkaloo diggante Sénégal ak Israël jàppale ko waa Palestine bëgg nu it ab cessez-le-feu maanaam xeex ba dakk njiitu réew mi nag boobale bi yéenekaay ne sàkku na ñépp jàppale Afrique du Sud ci taxawaay bi mu am di xeex ak Israël ngir wàllu Palestine Sénégal booba jamono teral quotidien naan ñu falaat nanu ko ca OIT di organisation internationale du travail mandat wub ñetti at yéenekaay bi ne sunum réew moom la amaat jaare ci Mody Guiro mi nu falaat muy membre titulaire niki Hamidou Diop waxtu woowa L'éveil quotidien di ñu yëgal ne Yakham Mbaye moom fegal na ca bopp Soleil yéenekaay bi ne démb la doon jokkalante lee nga yàgg Lamine Niang ma ko fa wuutu jamono jooja la ñu libération di yëgal ay tëgg wëndeel ak luubal ak xeeti njuuj njaaj yu doy waar yu amoon ca projet de modernisation des daara di PAMOD yéenekaay bi ne loolaa nga soxal gestion 2019 ba 2020 yéenekaay bi ne ab compte daal lañu ubbi woon lépp luy koppar lu war a jëm ca projet PAMOD booba ñu détourné ko yóbbu ko fa journal ba ne booba lépp compte nag ci turu PAMOD lañu ko ubbi woon muy service non personnalisé waaye jubluwaay ba dëgg moo doonoon bépp xaalis bu waroon a jëm ca école ya ak ay crédit transfert ñu dugal ko fa journal bi ne luy tolloo 2 milliards ak juróom benn téeméeri millions yun jagleeloon école élémentaire yi détourné nañ ko def ca booba lépp compte yéenekaay bi ne Cour des comptes loola ak leneen a tax ci rapport am yooya mu génne mu ñaawlu ci liñ naan détournement de la destination des crédits maanaam xaalis ba fa mu waroon a dem demu fa dañ koo jàddal ay dépenses yoo xam ne it benn loi de finance digle wu ko Cour des comptes ne def nañu ko def nañu it ay pexe ba lépp lu député ya waroon a teg bët mbaa ñu am ca seen ndigal ñu mucc ca loola ñoom ña luubal joojale koppar liggéeykat yi collectivité territoriale yi ñoom yéenekaay bi ne sàkkati nañu téeméeri waxtu ak ñaar fukk yoo xam ne dañu koy gerew te neenu ayu bés bu jot noona lay demee élection européenne it ni mu demee ci Ndakaaru yéenekaay boobaa nga nu koy wax Libération ne France insoumise a gagné ci Ndakaaru gépp waxtu woowa L'Observateur di nu wax ci jakartamaan ba nu faatoon ca Mbodiène ka ñu njortoon ne moo ko faat di Moustapha Dimé ban teg ko loxo yéenekaay ba ne def na ay aveu maanaam yebbeeku na nangu na ne lépp lañu ko tuumaal mooma muy wax ca booba lépp journal na mu tegalee ndëgg sër xaritam booba ba mujjee koo faat ba nuppi lakk ko bés bi la jour ne musiba mbàbba kumba jooja amoon ca Mbodiène kay mujjee naa leer ndax ka faatu mujjee nañu ko xam identifié nañ ko ka ko faat itam yéenekaay ba ne xam nañu kan la ba teg nañu ko loxo Abdoulaye Seck moom stade naan moo teg tànk ci défense centralu gaynde yéenekaay bi ne mooy rog bu bees bi ci équipe nationale bu Sénégal équipe nationale googa la tax Aliou Cissé mooy ca cadre ya bëgguta tàqalikoo ñoom donte am nay ndaw yu xarañ loola la source a xëy di càmbar sunu lamb moom di ñu yëgal ne Baye Ndiaye lu neex la dencal amateur yi fanweeri juin muy jongante bi war a dox diggante Ama Baldé Gris Bordeaux waaye it bu Ada Fass ak Gouye Gui sunu lamb it di ñu yëgal ne Modou Lo ak Siteu juróomi fanweeri juillet bi ñu dëkmal la ñuy amal seen jàkkaarloo ju njëkk ñun foofa la ñuy jeexale tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.